Assalamualaikum, hello ladies and gents, hello dear followers and dear members, welcome back to our English class. Assalamualaikum sama gars yi dal leen ak jàmm beneen yoon ci suñu cours anglais yi. Tey nag leçon bi dañu war a jël moom la ñuy wax action verbs maanaam les verbes d'action, donc moom lañ koy wax ci français verbe d'action. Par exemple mën nañu am go ak yeneen yu mel ni moom. waaw action verbs les verbes d'action moom la tudd ci français. ñi dem bu ci njëkk moom moo nekk to go moom mooy dem. waaw comme dem fenn to go pas go mais go. Example, I want to go to England. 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 Dama bëgg dem Angleterre. I want to go to England. I want to go to China. Dama bëgg dem Chine. Beneen, Fratu goes to the market. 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 Fratu dem na marché. Donc fii fekkee troisième personne la go bi dañ siy def es maanaam verbe yu jeexee o dañ koy yokk es danañ ci ñëw. Where does she go? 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 Fan la dem. boo xoolee fii ci mit troisième personne moo tax diwuñ du dañuy def does. She doesn't go to the market. She doesn't go to the market. She doesn't go to the market. boo xoolee fii does defuñ do doesn't, donc she doesn't go to the market demul marché. Oh, she doesn't go to the United States of America demul Amérique. To learn wala nga am beneen to study. To learn wala to study ñaar yooyu li muy tekki mooy jàng. waaw jàng to learn wala to study. Example, I want to learn Spanish. I want to learn Spanish. I want to learn Spanish. Dama bëgg jàng espagnol. I want to learn Spanish. I want to learn Arabic aussi bu la neexee fekkee arab nga bëgg jàng. Beneen bi, did she learn Arabic? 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 ndax jàng na arab. Did she learn Arabic? Did she learn Arabic? Did you learn Arabic? ndax jàng nga arab. To teach someone moom mooy jàngal maanaam nga jàngal nit ki, donc loolu ñuy wax donc to teach someone. For example, what does she want? What does she want? lan la bëgg, comme nit ki di wax dara nga ne ko moom lan la bëgg. What does she want? What does she want? lan la bëgg. Oh, what do you want? fekkee da nga bëgg laaj nit ki loo bëgg da nga naan ko what do you want, koo jàkkaarlool. après kii ñëw di ko répondre naan ko she wants me to teach him English. She wants me to teach him English. She wants me to teach him English. dafa bëgg ma jàngal ko anglais. She wants me to teach him English. She wants to learn English. dafa bëgg jàng anglais. She said that she wants to go to the stadium. She said that she wants to go to the stadium. She said that she wants to go to the stadium. dafa bëgg dem stade. nee na dafa bëgg dem stade. She said that. To teach a subject, donc gisoon nañ to teach someone bi to teach a subject loolu lu muy tekki moom mooy jàngale waaw maanaam jàngale ngay jàngale benn matière comme ça ngay jàngale histoire wala ngay jàngale leneen wala ngay jàngale arab loolu la ñuy wax to teach a subject. My mother teaches history at school. My mother teaches history at school. loolu lu muy tekki mooy sama yaay histoire lay jàngale ci jàngu ba. école moom mooy jàngu ba. My mother teaches history at school. My mother teaches
to buy buñ ko waxee moom mooy jënd to buy moom mooy jënd example please buy me 2 breads wala nga ne ko please buy 2 breads for me bu la neexee baal ma jëndal ma ñaari mburu please buy bread for me wala please buy me 2 breads. How much do you buy your house? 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 Oh, your house is so nice. How much do you buy it? ñaata nga jëndee sa kër gi? How much did you buy your house? Oh, how much did you buy your shoes? ñaata nga jëndee sa dàll yi bindiñ ko fi mais dinañ koy xam. To sell moom mooy jaay comme ngay jaay dara loolu la ñuy wax donc to sell. Ali wants to sell his house. Moom mooy Ali dafa bëgg jaay këram gi. Oh, I want to sell my shoes. Dama bëgg jaay sama dàll yi. I want to sell my cell phone. Dama bëgg jaay sama téléphone. Beneen exemple. Sell me your phone. Oh, can you sell me your phone? Jaay ma sa téléphone bi waaye. Sell me your phone. Donc jaay ma sa téléphone bi. Sell me your house. Jaay ma sa kër gi. Après kii di ko répondre I don't sell it. Maanaam jaayuma ko. I don't sell it. Jaayuma ko. To heal moom moo nekk faj comme ça ni feebar ñu faj ko donc loolu lañuy wax to heal. To go home moom moo nekk ñibbi comme ça nga dem fenn bay ñibbi donc loolu lañuy wax go home. am na tamit go back moom mooy dellu. Example I am going home. maa ngi ñibbi. I am going home. Oh, where are you going? I'm going home. Where is Ami? Where is Ami? Ana Ami? Where is Ami? Oh, I don't see him. I don't see her. Where is it? Where is she? She goes home. Maanaam ñibbi na. bu la neexee nga dindi she bi dugal ci turu jigéen. Ami goes home. Ami ñibbi na. To send moom mooy yónnee. waaw to send yónnee comme yónnee lettre wala yónnee xaalis. Example I will send you $150. I will send you $150. dinaa la yónnee $150. I will send you 1,000. dinaa la yónnee 1,000 francs. beneen example did you see the money that I sent to you? Loolu lu muy tekki ci wolof mooy ndax gis nga xaalis bu ma la yónnee. Did you send the money that I sent to you? Donc to send something to someone moom mooy yónnee dara nga yónnee ko nit. beneen bi to take care of moom mooy toppatoo comme ça nga toppatoo moom la ñuy wax take care. Please can you take care of my daughter please? Loolu mooy tekki ndax mën ngaa toppatoo sama doom ji. waaw baal ma ndax mën ngaa toppatoo sama doom ji. Please can you take care of my daughter? Take care of my car. toppatoo sama oto bi. Who is taking care of you? Maanaam kan moo lay toppatoo. Oh, who is taking care of you? Kan moo lay toppatoo. loolu ne I'm taking care of myself. Man maay toppatoo sama bopp. To be born moom mooy judd. moom mooy judd. waaw. Example kii di ko laaj foo juddoo. Where were you born?
where were you born foo juddoo where were you born where were you born where were you born foo juddoo. Donc mu koy répondre I was born in Saloum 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 maa ngi juddoo Saloum. I was born in Dakar I was born in England I was born in the United States of America maa ngi juddee Amérique kon I was ngay wax boo koy ton. To grow up moom mooy màggee comme ça ngay laaj nit ki foo màggee yow wala nga bëgg wax man maa ngi màggee fii donc to grow up. Example I grew up in Kaolack I grew up in Kaolack wala I grew up in Kaolack donc maa ngi màggee Kaolack. I grew up in Dakar I was born in Dakar but I grew up in Kaolack maa ngi juddoo Dakar waaye maa ngi màggee Kaolack. Beneen example what do you want to be when you grow up what do you want to be when you grow up what do you want to be when you grow up what do you want to be when you grow up loo bëgg doon soo màggee what do you want to be when you grow up what do you want to be when you grow up soo màggee lan nga bëgg doon ba màggee yow loolu lay teg. kii di ko wax na ko I want to be a trader when I grow up I want to be a trader when I grow up I want to be a trader when I grow up. mu ne ko commerçant laa bëgg doon suma màggee I want to be a trader when I grow up I want to be a football player when I grow up. donc la neexee nga wax ko loolu I want to be a football player when I grow up maanaam jour laa bëgg doon football kat suma màggee. aywa guys foofu mooy yemukaay leçon bi. Thank you for listening to me. Thank you also for watching the videos. Again, don't forget to subscribe in this channel in order to learn English. Aywa guys, see you in another class and take care of yourself.